li nga xam ne dañ ko bokk ci mën na ko ñàkk muy liggéeyu sëriñ bi sant yàlla bu baax am ngeen ci xaas liggéey bi yaatu na lool waaye foo mën a nekk te sa la fa yéene sa poussé loo ko mën a booleel ci baax waaw waaye yéen da ngeen am xaas si liggéey bi ndax ni ko sëriñ bi bëggee ñu tërale ko nii yoon yi war koo doxee war ko dundee lépp alhamdulilah am ngeen ci xaas donc bépp ko bëgg ñu la ko yàlla ci am tawfeex xaas gisuñ ko nan noonu liggéey bi daal moo fi nekk loolu lii sa liggéey bii moo jiitu liggéey bi li ñuy toog doo si toog ndax looloo fi ne te yomb na leen kon jërë ngeen jëf leen ngi sant suñu borom ñu ko sëñ di leen sant sëñ bi bu baax a baax leen lépp pagute ko lépp moo di leen sant it ci taxawaay bi di leen gërëm bu baax def leen yéen dama leen di def ab soññ man sama bopp di ñaan itam soññ boobu mu soññ yoon bi yëpp ndax noonu rek la ko sëñ bi